asalaamualeykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di delsi ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara tv ci téere bi di nuurul yaqin di jàngale ci jaar-jaaru seydina muhammad alayhi salaam. leçon tey bi nag mi ngi jàngale ci li ñuy wax al ard ala al xabail. yonent bi alayhi salaam mi ngi xamee ne woon na Quraysh nangu luñ ko ba ko yàqal mission bi. le sens stratégie mun dafay jéem a xool giir arab yi nga xam ne dañuy ñëw màkk mu gàttandu leen wan leen boppam propose leen li ko yàlla yónni. ci noonu la mujj def bismillahi rahmaani rahim. moo tax mu ne al ard ala al xabail. yonent bi alayhi salaam wan boppam nag giir yi doon ñëw màkk. wala ma raa ba nga xamee ne gis na moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annahu ne moom mi yajidu am na min xuraysin ci xurays manaahu ne dañ koo tere min taadiyati risalati jooxi risala gi ko yàlla yónni. mission bi mënu ko jàllale dañ koy gàllankoor. wa tasallatal kibri ak rëy gi nga xam ne moo leen dugg. wala azamati jaay ngande ala qulubihim seen xol yi. araada la namme allahu yàlla an yusira mu feeñal amra diine mberu diine ala aydi gayrihim jaare ko ci loxoy ñeneen min al arabi ci arab yi. fa kaana nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam yaxruju daan génn fil mawasimi ci yenn période yi yenn événement yi al arabiyati yi nga xam ne arab yi ñoo ko xewle di ko organiser. waxi aswaaxun am na ay marché yoo xam ni kaana nekkoon na al arab yi taaqiduha di ko organiser. lu mel ne ay foire ay marché annuel li tijaarati pour commerce wal mufaaxarati ak wanante puukare. arab dañoo bëggoon wane ay xam-xam ak kenn ku ne wane sama maam nii la tolloon. wa yaaridu yéen di ñëw nag daal di wane nafsahu boppam alal xabaa'il ci giir yooyu xamal leen ni moom yàllaa ko yónni. li yax moohu pour ñu aar ko xataa yu addiye ba mu mën a jooxe risalata rabbihi leetar bi ko boromam yónni mission bi. fa kaane nekkoon na baaduhum ñenn ci arabu yooyu giir yooyu daan ñëw màkk am na ñoo xam ne yaruddu dañuy koy tont raddan jamilan tont bu rafet. waaye wa axaroon am na ñeneen ñoo xam ne raddan xabiixan tont bu ñaaw lañ koy tont bu leen waneen man yónent la yàlla moomu yónni. wa kaana nekkoon na min axbahil qabaili raddan ñi gënoon a ban la tontu ci giir yooyu banu xunayfa te giir gi ñu wax xunayfa. ñoom nag rëhtu musaylimatul kazab ñoom ñooy kuréelu musaylimatul kazab boobu doon woote ak yonent. wa talaba minhu daal di demande ci yonent bi banu amir gi mbokk gi nga xam ne ci la banu xunayfa te bokk. luñ ko wax in hum bu fekkee ni ñoom amano bihi gëm nañ ko an yaj'ala lahu mu defal leen amra riyasati mbiru jiite gi pour ñoom ñu nekk ay njiit min baadihi ginnaaw bu génne àddina ñoom ñu continuer mission bi nekk yonent. fa qaala lahu mu ne leen al amru mbir mi lillahi yàllaa ko moom. yada'uhu moo koy place haysu yasa'u fu ko neex nekkoon nit moo koy toxal di ko jox keneen. wa kaana nekkoon na min allazina bokk ci ñi nga xam ni yaxujoona doon nañu aj si jamono boobu albayta kaaba gi arabu yasriba arab yi nekkoon madinatul munawwar boobu tuddagul madina. waxi madinatun dëkk la moom yasrib bayna makkate bu nekk ci diggante makka wa saami ak saam. yaxtunaha da koo dëkke woon moom dëkk boobu di yasrib di madina xabilatan ñaari giiri arab. ihdahuma benn giir bi ci ñoom min waladil aws ci sëti aws la. wa saanitu ñaareelu giir bi min waladi xasraj ci sëti xasraj. wa huma aws ak xasraj nag axwaani ñaari frère lañu woon ñaari mbokk. waaye wa kaan nekkoon na bayna awlaadihima ci diggante seen sët yi ñoom ñaar min al adaawati ak noonoo gu doy waar. maa loo xam ne yaj'alu da daan def alxarba guerre laa tada'u daawul wàcc awzaaraha ay ngànnaayam guddeeg bëccëg ñu ngi xeex baynal fariqayni ci diggante ñaari kuréel yi bokk benn maam. fa kaanoo nekkoon nañ daa iman toujours fii siqaaqin ci wuute wa nizaa'in ak xëccoo rek. wa kaana nekkoon na nag yu jaawaruhum dëkk ak ñoom fil madinati ci madina
aqwaamun ay nit minal yahud yoo xam ne ay yahud lañ wahum ñoom yahud yooyu mooy giir gi ñu wax Banu Qaynuqaa ay yahud lañu woon Banu Quraysata ay yahud lañu woon ak Banu Nadir wa kaana lahum ñoom ñoo amoon alxalabatu noteel ñoo yëlifoon ala Yasriba Madina di awalan ca njàlbéen ga ñoom ñooy yàgg yëlif Madina waaye gis nga fa xaarabuhum xeex ak ñoom al arab yi xataa saaro ba ñu mujj zawi nufuuzi di boroomi sañ-sañ fiihaa ci Madina wal quwwat ak doole ñu not yahud yi nangu dëkk bi ci ñoom wa kaana nekkoon al yahud yi ida qudila bu neen masaana gañee yastaftihoona dañuy ñaanal musiba ala aadahim seen noon yi de arab yi ci lan ñu sukkandiku bi ismi nabiyin ci turu ab yonente boo xam ni yubaasu dañ koy yónni mujjug jamono ñu leen am na yonente bu ñëw mujjug jamono bu ñëwee dañ koy topp ànd ak moom ñu xeex yéen ñi nga xam da ngeen di jaamu ay xëram ñu faagaagal leen te yonent boobu ñene xar ba jege na zamanuhu jamonoom léegi nag wala ma ixtalafat ba nga xamee ne wóote na kalimatul arab kaddu arab yi fi ma baynahum seen biir wa suqat ñu xar asal ulfati yatu bennoo kenn ku ne nekk sa noonu morom ñoom arab yooyu xaala foo la ñu def coalition yahud ak yahud yi ala anfusihim ñoom seen bopp ñu wàññeeku dem far ak yahud yi parce que ku ci farloog yahud yi doo am doole fa xaala fa daal di farandoo al aws ngir aws ñu dem far ak Bani Quraysata wa xaala fa daal dem far moom al Xasraj ñu far ak Bani Nadir ak Banu Qaynuqaa wa axirul ayaami darñeel darñeel fan yi nga xam ni baynahum moo doxoon seen diggante ci lu metti mooy bis bu ñu wax yawmu bu'aas xotele fii bis booba rey nañ ci aksaru ru'asaihim ñi ëpp ci seen njiit yi wala yow xat desul ci seen njiit ku ñuy wax illaa Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul kese min al Xasraj bokk ci giir Xasraj wa Abu Amir ar-Rahib min al Aws bokk ci giir Aws kilifa yëpp ñu rey leen wa lizalik loolu moo tax kaana nekkoon Aïsatu radiallahu anha taqul daana wax ni yow kaana nekkoon na yawma bu'aas bis bi nga xamee ni ci la Xasraj ak Aws xeex benn rey seen kilifa yëpp nekkoon yow man di bis boo xam ne qaddamahu llahu yàlla moo ko may li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee ñu néew doole bu ñëwee ñu nangu ko topp wa qad xatara bi baali ru'asa'il aws léegi sax njiiti aws dañoo xalaatoon an yu xaalifa ñu dem farak Quraysh ngir Quraysh ca Hijaas ca Makka wa alal Xasraj pour ñu contre ngir Xasraj gi fa arsala ñu daal di yónni ku ñuy wax Iyaas ibnu Muaz yónni ko Makka ak ku ñuy wax Abul Haysar ñoom la ñu yónni di Anas ibnu Rafi ma jamaatin ànd ak beneen délégation yal tamit soo ñuy sàkku zalika al hilf den coalition boobu fii Quraysh ci waa Quraysh léegi nag falamaa jaaw ba ñu dikkee Makka jaauhum yonent bi dikk ci ñoom moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxaala mun leen hal lakum xanaa bëggu leen fii xayran lu gën mi ma jiitum lahu li tax ngeen dikk pour farandoo ak yëfri Makka yi pour ñu ànd ak yéen ngeen xeex dal ci kaw seeni frère yooyu di Xasraj waa xanaa bëggu leen lu gën lii ñu ne ko mooy lan mu ne ko an tu'minu billahi mu ne leen mooy ngeen gëm yàlla wax doo moom kese wala tusriku bi bañ ko bokkaaleeg say andara man de waxan arsalani damaa yónni allahu yàlla ila naas ci nit ñi kaafatan ñëpp suma tallaa alayhim topp mu jàngal leen alquran faqal daal di wax Iyaas ibnu Muaz ci délégation ba la bokkoon mun leen yaa qawm ay yéen samay gars yi haza kii li mu wax nii wallahi xayrun moo gën mimma ji'naa lahu li tax ñu dikk ànd ak waa Makka dal ci suñu mbokk kii li mu wax moo gën de fa xasbahu daal koy sànni benn xeer Abu Haysar wa qaala lahu mu ne ko daana mink may ñu jàmm laqad ji'naa dañoo dikk li xayri xasa ci leneen lu dul lii moo ñu indi fa sakate waa ji daal di noppi léegi nag badu islaamil ansaar commencement waa lansaar dugg ci islam lan mooy sabab bi fan la commencé wala ma jaa ba nga xamee dikk na almawsum période aj bi te arada daal di dogale rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li nafarin benn kuréel minhum ci ñoom yabluxoon yoo xam ne àgg nañu as-sittata juróom benn personne wa kulluhum ñoom ñëpp nag min al Xasraj ñu ngi bokk ci giir Xasraj ci arab yi Madina wa hum ñoom As'ad ibnu Zarara la ak ñu wax Awf ibnu al Haris ak moom ñoom ñaar ñu ngi bokk ci Bani Najaar ak ku ñu wax Rafi ibnu Malik bokk ci Bani Zurayq
Xutbatu ibnu Amir bokk ci bani Salamata ak Uqbatu ibnu Amir bokk ci bani Haram ak ku ñuy wax Jaabir ibnu Abdullahi bokk ci bani Ubaydin ibnu Adiyin wa daahum mu woo leen ñoom juróom benn ñi ilal islam ci islam wa illa muawanatihi ne leen nañ ko dimbale fii tabliixi risalati rabbi pour mën a jotal leetaru borom mission bi ko yàlla yónni fa xaal daal wax baaduhum li baadin juróom benn yooyu ñenn ñi wax seen morom kon innahu gis ngeen yëngeen ni kii la nabiyu mooy yónent boobee allasi bi nga xam ne kaana nekkoon na te aidukum bihi doon leen ko tëkkoo yahuud yi doon nañ leen wax naan xaar leen rek yéen da ngeen ñoo yëpp ñu wax ngeen di jaamu ay xërëm am na yónent bu ñu yónni mujj jamono bu ñëw ñun dañ koy daal di gëm ñu ànd ak moom ñu faagaagal leen yéen comme que xam ngeen ni kii mooy kooko de kon nag falaa yasbiqunnakum buñ leen ci jiitu de buñ leen ci jiitu mukk ilayhi ci moom gaaw leen gëm ko fa amono bi ñu daal di koy gëm wa saddaqu ñu dëggal ko ne yàllaa ko yénne waxaalu ñu ne innaa nag ñun taral naa dañoo bàyyi xaw ma naa suñu nit baynahum fekk am na lu dox seen diggante min al adawati ak noono maa baynahum la dox seen diggante lu garaaw la fa in yajmaahum waaye gis nga bu leen yàlla boole ñoom ñëpp allahu yàlla aleyka ci yow ñu ànd ak yow ñi ngi lay xam ne falaa rajula amul benn nit aazza minka bu lay ëppati sécurité yow parce que ñoom mbooloo mu am doole lañ wa waa'iduhu ñu daal di koy jox rendez-vous al muqaabalate jàkkaarloog moom fi mawsimil muqbili ci aj bale di ñëw déwén wa haza lii huwa batul islam lii mooy commencement dugg ci islam pour ñaan li arabi yathriba ci arab yi nekkoon madinatul munawwar wassalaamu aleykum wa rahmatullah